وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. mbokki majmuat xaatimil aashiqiin ñu ngi leen di nuyu bu baax baax te di ñëwaat ak yéen si ñaari jotaay suñu xalqa bi nga xam ne ñu koy am muy ayat ñu jànd ak suñu mbokk alqaari Ousmane Bousso mu jàngal ñu ñaari laaye yoo xam ne mi ngi ci suuratul baqara di ñaari laay yu am solo ci di wane li nga xamee ne mooy wéetu yàlla borom bi subhanahu wa taala muy wa ilahukum ilahu wahid la ilaha illa huwa arrahmanu rahim inna fi xalqi alsamawati wal ard wa ixtilaafi lleyli wan nahar wa fa aaya bee borom bi subhanahu wa taala ci ñaari laay yooyu da ciy wane wéet yi nga xam ne wéet na ko ak tamit yeyoo gi nga xam ne yeyoo na ko ñu jaamu ko moom kese moo tax mu ne wa ilahukum ilahu wahid borom bi day xibaar di wax doomu aadama yi ne na ngeen xam ne benn buur ngeen am bu yeyoo jaamu muy suñ borom subhanahu wa taala te kenn laa ilaha illa hu amul benn bu dul moom arrahmanu rahim mooy borom yërmande ju yaatu ji ci àdduna ak àllaaxira kon suñu borom subhanahu wa taala dañuy xibaar ci laay jooju di wax ne moom mooy buur doomu aadama yi te benn buur la boo xam ne amul benn buur bu dul moom amul kenn kuy bokkaale moom ci dara mooy borom yërmande ji ci àdduna borom yërmande ju yaatu ji waaye di borom yërmande ju yaatu ji ci àllaaxira ay bi toog dafa mel ni dafa ñëw di andi ay lay ci lan moo tax yàlla borom bi subhanahu wa taala wax njëkk joo ci aaya jooy ndax dafa wax ne inna fi xalqi samawati wal ard nekk na ci créer bind gi yàlla bind asamaani ak suuf yi wa ixtilaafi leyli wa nahaar ak wuutale gi nga xamee na ko wuutalee guddeeg bëccëg nga xam ne dañuy wuutante bu guddi gi demee bëccëg gi ñëw su bëccëg gi demee guddi gi ñëw wal fulki allati tajri fi lbahri bima yanfau nnaas ak gaal yi nga xamee ne bato yi nga xamee da koo tàggat muy daw ci géej gi ci loo xam ne intérêt nit ñi la njariñu nit ñi la intérêt nit ñooñu mën naa nekk tukki ñu tukki wala napp bu ñu napp ci biir géej gi wa ma anzala allahu min alsamai min main fa ahya bihi al arda ba'da mawtiha ak lim wàccee ci am ndox jële ko ci asamaan te ba mu wàccee mu daal ci dundalaat suuf si nga xamee ne dafa dee woon laataa ndox moomu di wàcc
ndax suuf su fekkee ne amul ndox moo xamee des ci mën a bayee des na ci mën a sàmme mën ci def yeneen soobaa suuf soo day dee borom bi subhanahu wa taala wàcc ndox moomu nekk njariñu li nga xam ne moom mooy dundalaat suuf soosu wa batta fiha min kulli daaba mu daal di tasaare ci biir suuf soosu daaba ju nekk lépp loo xam ne dox ci kaw suuf rek su borom subhanahu wa taala moom moo ko fi wàcce moo leen tas ci kaw suuf si wa tasrifi riyaahi wa sahaabi musaxir bayna sama ak ni muy tasaaree ngelaw di ko soppate ko nu mu ko neexee mu jóge penku léeg-léeg mu jóge saw léeg-léeg mu sedd léeg-léeg mu tàng yooyu yëpp ak niir yi nga xamee ne da koo tàggat mu nekk diggante asamaan su nga xam ne ndox mi wàcc ci lay jóge nee na yooyu la aayaatin li qawmin yaqiluun ay kéemtaan ci nekk yoo xam ne pour nit ñi nga xamee dañoo xellu mën a jëfandikoo seen xel ba mën a tegtaloo ci kéemtaan yooyu ñeel kenn borom bi subhanahu wa taala kon boo gisee aaya boobu yooyu mu faram-fàcce noonu dafa nekk ay lay ak yu tegtal yoo xam ne dañuy tegtal li yàlla xibaar ñu ci aaya bi nga xam ne si moom moo ko njëkk ndax ki nga xam ne moo mën loolu def ko ci kàttanam def ko ci coobareem kooku mooy ki nga xamee ne su waxee ne wa ilaahukum ilaahu waahid laa ilaaha illaa huwa rahmaanu rahiim ñu mën ko gëm kon foofu nañuy taxaw ci taxawaay yooyu sallallahu wa sallam ala nabina muhammad wa alihi wa sahbihi